alhamdulillah alhamdulillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بظفر بوجوه الأول أن معجزات الأنبياء كانت أعظم من معجزاته فإن آدم عليه السلام سجدت له الملائكة وما كان محمد كذلك وإن إبراهيم عليه السلام ألقي في النيران العظيمة ومحمد ما كان له مثله وداود إن له الحديد وسليمان سخرت له الجن والإنس والطير والوحش والرياح وما كان ذلك حاصلا لمحمد صلى الله عليه وسلم. الثاني أنه تعالى سمي إبراهيم في كتابه قليلا فقال واتخذ الله إبراهيم خليلا وقال في موسى عليه السلام وكلم الله موسى تكليما وقال في عيسى عليه السلام ونفقنا فيه من روحنا وشيء من ذلك لم يقل في حق محمد صلى الله عليه وسلم. الثالث قوله عليه السلام لا تفضلوني على يونس ابن متى وقال صلى الله عليه وسلم لا تخيروا بين الأنبياء. الرابع روي عن ابن عباس قال كنا في المسجد نتذاكر فضل الأنبياء فذكرنا نوحا بطول عبادته وإبراهيم بقلته وموسى بتكليم الله تعالى إياه وعيسى برفعته إلى السماء وقلنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل منهم لأنه بعث إلى الناس كافة وغفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر هو خاتم الأنبياء فدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال فيما أنتم فذكرنا له فقال لا ينبغي لأحد أن يكون خيرا من يحيى ابن زكريا وذلك أنه لم يعمل سيئة قط ولم يهم بها. alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di continuer waat suñ darsu bi ci téere Cheikh Ibrahima Niass bu barke bi mu nujumul huda fi kawni nabiyina afdalu man daa ila allahi wa hada ci darsob fukk ak ñeent wala fukk ak juróom ñu ànd cee groupe waa Malben ñu ngi woon ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bàyyi ni mu doon waxee ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën mboolem yonent yi wax nañu keroog ci darsu bi passé ne mboolem yonent yi boo demee ci alxuraan da nga fa jàng seen tur da nga fa gis ne yàlla oo na leen sàlluñu seen tur comme yaa Adamu jàng nañ ko ci alxuraan yaa Ibrahim yaa Moussa yaa Isa jàng nañ ko waaye Muhammad moom doo dégg yaa Muhammad mukk ci alxuraan yaa ayyuha rasul rek ngay jàng yaa ayyuha nabiyu jeex na bàyyi mi ne tudd na turam ci alxuraan waaye heure bu ko tuddee rek dana ko lënkale ak yonantu muhammadu rasulullah maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat dégg nga demet ba mu jeex tey nag mi ngi indi ay anam yoo xam ne dana waral nit ki bu amul xel dana wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yeneen yonent yi moo ko gën ndax yeneen yonent yi am nañ ay mu'jizaat yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ko min al awal bu njëkk anna mu'jizatil anbiyaa yi naka kaawteef yonent yi kaanat nekk na aawama di gën a màgg min mu'jizaatihi ci kaawteef yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mën ngaa wax ne yow mu may déglu te gëstuwoo dëgg-dëgg xamoo xaq yonent bi mën ngaa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaawteef yonent yi ko jiitu woon ñoom ñoo gën a màgg ay kaawteefam nga indi misaal ne fa inna aadama naka aadama alayhi salaam sajjadat su jootal na lahu ñeel ko al malaikatu malaaka yi su jootal nañu aadama te wa maa kaana nekkul muhammad
di am loolu yonent bi malaaka yi sujjootu nañ ko mën ngaa wax loolu ndax malaaka yi sujjootal nañ aadama comme ni ko alxuraan nettale is qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatin qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qaala inni a'lamu ma la ta'lamuun allama aadama asmaa kullaha thumma aradahum ala al malaikati fa qaala anbi'uuni bi asmaa'i haa'ulaa'i waaye lam dem ba ci yàgg mi ne malaaka yëpp sujjootal ko illa iblis wa ibrahim wa inna ibrahima kadalika naka noonu wa inna ibrahima naka ibrahim alayhi salaam ulqiya sànneef nañ ko fi niiraani ca safara alazimati gay aji màgg ibrahim yonent bi yàlla la sànni nañ ko ca safara woo nga xam ne moom la namul taaloon yàlla ne yaa naariku ni bardan wa salaama ala ibrahim man ngaa wax ne loolu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam amu ko wa muhammad maa kaan nekkul lawu ñeel ko misluha kemam man ngaa wax ne wa daawuda inna lahu naka ñeel na ko alxadida weñ gu ñuul mu ko daan mooñ di ci def ay yére mbubu koŋ di ko daan mooñ ba mel ni sunguf man ngaa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deful loolu wa suleymaan suqirat tàggateleef nañ ko lawu ñeel ko al jinnu wal insu ak nit wa tayru ak ñanaa wal waxshu ak njaayal la wa riyaaxu ak ngelaw li yooyu yëpp tàggatal nañ ko moom Suleymaan wa ushira Suleymaan junudun minal jinni wa tayra fahum yuzauna wa ma kaana nekku zalika loolu xaasilan di am ko li muhammadin ñeel muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën ngaa wax ne amu ko ci yow mi may déglu athani ñaar bi annahu naka moom yàlla taala kawe ne samiya tuddee ne ibrahim fii kitaab yi ci téeréem ba xalilan yàlla tuddee na yonentu yàlla ibrahim ci téeréem ba fa qaala wax ne wattaxada allahu jàpp na yàlla ibrahim xalilan muy xarit wa qaala wax na fi Muusa alayhi salaam ne wa kallama allahu waxee na yàlla Muusa takliman ak waxee yàlla wax na ak Muusa ak waxee ca jabaru tuur wax na moom dégg nga rabbi arini anzur ilayka walakin anzur ila aljabali fa in istaqarra makanu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbu liljabali ja'alahu dakkan wa qarra Muusa sa'iqan waxaan na ko feneen tamit wa ma tilka bi yaminika ya Muusa qaala hiya asaaya atawakkalu biha wa a'ushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra yooyu yëpp ay yoo xam ne la yàlla wax na Muusa mën ngaa wax ne yàlla tudde na ko kalimullah wa qaala wax ne fi Isa ci Isa alayhi salaam ne wa nafax naa wal nañ fii ci moom mi ruuxinaa mu tukkee ko suñu ruuxu man ngaa wax ne yàlla tuddee ne Isa ruuxullaay nga xam ne wala ruuxu goo xam ne moom moo ko wal mu bëggee bàyyee ko ci moom yàlla wa shay'un ak mbir min zalik ci loolu loo xam ne lam yaqulu tuddut ko fi xaqi muhammadin sallallahu ak yu bëri yoo xam ne yàlla tudd ko ci xaq yonent bi athalis ñetteel bi qawlu alayhi salaam wax yonent bi ba mu wax ne laa tafaddaluuni bu leen gënal ma ala yunus ibnu mata ci yunus ibnu mata bu leen ma ci gënal wa qaala wax na sallallahu alayhi wa sallam ne laa tuxayyaru bu leen ma tànn baynal anbiya ci diggante yonent yi bu leen jël di ma tànn ci diggante yonent yi arabiu ñeenteel bi ruwiya solo nañ an ibni abbasin jëlee ci ibnu abbas xaala mu wax ne kun naa nekkoon nañ fil masjidi ca jàkk ja natazakaru ñuy fàttaliku wante fadlal anbiya ngëneel ak yonent yi fa zakar naa ñu fàttaliku nuuxan no ba tuuli ibadatihi ca yàgg ak jaamu yàllaam ga wa ibrahim bi xullati ca xarit ga xam nga nuux am na juróom-ñeent téeméera junne ande juróom fukki at ni ko alxuraan nettali bi xullati wa ibrahim bi xullati ca nekk xaritam moom yàlla wa Muusa bi taklimillahi ca wax ak yàlla taala iyawma wa isa bi rafihi ila samaay yëkkati ko yàlla yëkkati bu jëm ci asamaan waxul naa ñu wax rasulullah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom afdalu moo gën minum ci ñoom ndax li àndoon nag moom bu aysa yónni nañ ko ila naas ci nit ñi kaafatan mboole seen wa gufira te jéggaleef na lawu ñeel ko maa taxaddama dem jiitu woon min zan bi ci bàkkaa wa maa taaxara ak lam yeexe wata moom xaatimul anbiyaay mooy aji mottil yonent yi bañ waxee loolu fa daqala daal di dugg rasulullah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala moom fii ma antum ci lu ngeen ne fa zakkar naa ñi tuddal ko lawu ñeel ko ñu wax ko ca lañ nekkoon fa qaala mu wax moom yonentum ne laa yanbaghi du jaadu li ahadin ñeen kenn an yakuna mu nekk xayran di gën min yaxya ibnu zakariya amul kenn ku gën yaxya ibnu zakariya ndax wa zalika kooku te mooy yaxya annahu naka moom lam yaxmal mastajëf sayiatan lu ñaaw xattu mukk mastajëf lu ñaaw walam yahimu te gëlamut biha ci moom gëlamut moom itam moom yaxya kon nga gis ne bàyyi dafa mel dafa indi ay laajte di la dëggalal indil na la lu mel ni mubtada waaye xabar ji dana ñëw ajjuma bii di ñëw
tontu la wal jawaabu ci lay tontu bi di ñëw ci mën ngaa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul malaaka yu ko sujootal comme niñ ko sujootal Adama mën ngaa wax ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sànni wuñ ko sa safara kon safara buñ sànni Ibrahim moom amu ko. Daawuda yàlla defoon na ko muy nooyal weñ gu ñuul te yonent bi daan def loolu yàlla joxul ko loolu. Suleymaan yàlla tàggataloon na ko jinne yeeg nit ñeeg njanaaw yeeg njaayàll yeeg ngelaw leeg yëpp ñu koy liggéeyal yonent yàlla nga ne te loolu yonent bi amu ko. nga ne yàlla tuddee na Ibrahim ci téere ba ne mooy xaritam, tuddee na Moussa ci téere ba ne mooy wax ak moom, tuddee na Isa ci téere bi ne roxom la te loolu waxul ko ci xàq yonent bi. ñetteeli lay bi mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ne bu leen ma gënal ci Yunus ibnu Matta, waxaat tamit ne bu leen ma tànnal diggante yonent yi, bu leen teg yoon di ma ci tànn di ma ci gënale, bu leen ma ci gënale daal, bu leen ma ci gënale. ñeenteel ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na saxaaba yi ñuy waxtaan gënal ak yonent yi di waxtaan ba àgg ci moom mu dugg si ne leen ci lu ngeen ne ñu ne ko ñu wax ko yonent bi ne leen jaaduwul kenn di gën ci yonent yi ku mel ni Yaxya ibnu Zakariya ndax Yaxya moom mësta def lu ñaaw te mësta gëlëm. tontu bi nag incha allah ngeen xaar ko mooy darsu bi. daanaka ku dégg lii te toppoo téere bi da nga wax ne kon yonent yi ñoo gën yonent yàlla Muhammad nekk ci am ci luñ nekk. kon ñu ngi ñaan yàlla nañ ko yàlla xamal dëgg-dëgg ci barke Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, yàlla mu nga xam dëgg-dëgg yàlla nañ ko xamal yaa rabbi, barke Baay, barke alqurani karim. lépp lu ci baax ci mbaax ak baay la, lépp luñ ci juum suñ matadi la. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. allahumma salli ala sayyidil awwalina wal akhirin haqqa qadrihi wa alhamdulillah.